xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lat Diop di ancien ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal nekkoon fi tamit directeur général bu LONASE kookee ginnaaw bañ ko tegee loxo jëmale ko ci blanchissement de capitaux, détournement de deniers publics ak extorsion de fonds bu toll ci 8 milliards de francs CFA ginnaaw bañ amalee ay enquête daal di koy jëmale ci compte bancaire yi mu amee daal di nañu ciy gis benn compte bancaire bi nga xam ne buñ boolee xaalis bu fa daal di nekk dina am lu tolloo xaaju milliard bi nga xam ne kookee di Lat Diop du ko daal di mën a justifier si li ni mel kii di Lat Diop ginnaaw ba mu fi daan nekk directeur général bu LONASE amoon na comme salaire lépp buñ ko boolee ci lu tolloog 257 millions 103 mille 193 francs CFA. waaye tamit kookee di Lat Diop ginnaaw ba mu daan liggéey ca trésor salaire bi nga xam ne moom la fa daan am buñ ko daal di boolee lépp day daal di toll ci 3 millions 666 mille 268 francs CFA. waaye tamit kookee di Lat Diop ci revenu foncier yi nga xam ne moom la jot a am ci réewu Sénégal buñ ko boolee yëpp daal di koy xayma day toll ci 19 millions 501 mille 23 francs CFA. xaalis boobee Lat Diop gañe woon nag ginnaaw bañ ko tabbi woon ci gouvernement bi boo ci jëlut 0 franc daal di koy jëmale ci ay frais yi nga xam ne war na koo daal di jëfandikoo day toll ci 280 millions 286 mille 486 francs CFA. te or que enquêteurs yi ñoom compte bancaire bi nga xam ne moom lañ daal di teg seen bët te Lat Diop daal di koy moom moo ngi daal di toll ci 840 millions 343 mille 924 francs CFA. loolee nag boo ci jëlee daal di koy moins ak li nga xam ne moom la Lat Diop daal di doon gagné ba mu daan nekk ci gouvernement bi te mu daal di toll ci 280 millions 286 mille 486 luy daal di des ci xaalis boobee day toll ci 560 millions 79 mille 438 francs CFA. li ni mel lu muy firndee rek moom mooy que ne boo moytuut kookee di Lat Diop ci demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la waa chambre d'accusation bëggoon koo jébbal boo moytuut dina daal di nax saay ndax daal dinañuy gis yeneen élément yu bees jëmale ko ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.